asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di la wax rek yow miy doogi tombé si vidéo bi wala si chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag dañ leen indi deux astuces yoo xamante ne si nouvelle mise à jour yi WhatsApp la yu xamante ne si ne ñëpp ñoo ko doon xaar yéen ñi utiliser WhatsApp souvent si yeneen application yi rek ngeen ko daan gis lu bëri mais tey nag dañ leen di ñëwal deux nouvelles mises à jour yi xamante ne si ne yu ama benn bi sax mën naa ne yàggoon na si trop mais ñu si bëri das koy ignorer te parfois daf lay arranger lu bëri mais daan la si wan nouvelle mise à jour yi xamante ne si ñu si bëri ñu ngi ko doon xaar te si yeneen application yi rek lañ ko doon gis waa plus tardé léegi dañuy ñëw ñu dem suñu WhatsApp léegi suñ cliquer suñu WhatsApp nii dañuy dugg si Omzo bi nii fii ñu war a envoyé message léegi boo duggee si Omzo bi nii parfois boo daan appee nii doowul indil option yi ni ngay gis nii doowul ko indil mais léegi WhatsApp su dernier mise à jour am yi gis ngeen option yi daf la kiy indil nii quoi voilà boo defee nii boo appwaatitee bu la neexee mën ngaa changé danga koy changé facilement quoi léegi yii nii yëpp léegi si dernier mise à jour WhatsApp bi la nekk quoi bu njëkk nag émission quoi boo doon appee nii dafa lay may option supprimer wala partager rek dafa la am andi mais si dernière nouvelle mise à jour yi nii moo tax mu indil la si option yi nii quoi yow mi xamante ne si amugoo ko nag dañ lay conseil nga dem si Play Store nga mettre à jour sa WhatsApp boo ko mettre à jour rek incha allah di nga am nouvelle version mettre à jour bu bees bi xamante ne si ne bu rafet la si WhatsApp te ñu bëri dinañ ko daan soxla quoi voilà. bu njëkk da nga naan épingle dem di envoyé message fii di ko kii mais léegi boo appee bu la nit ki envoyé message wala dara rek boo si appee téye rek automatiquement da ngay daal di maanaam option yi bu la si neex rek nga envoyé ko si te boo ñëwaatee mën ngaa changer les plans voilà. léegi lii moo nekk suñ première astuce suñ deuxième astuce bi daanan ko si gis mais ñu si bëri daf koy ignorer parfois boo daan ñëw ni si 3 tours nii nga ñëw paramètre ñëw compte confidentialité bon ñuy jum sax voilà ñuy discussion fii léegi boo ñëwee discussion fii mu indi la bii nii ñu si bëri das koy indi muy entrée pour envoyer voilà léegi ñu activer ko entrée pour envoyer léegi ñu demaat suñu clavier par exemple lu ñëw fii bëgg a bind nii bonjour ñu def nii bonjour gis nga flèche bi may signifie envoyé boo bësee envoyé rek automatiquement day envoyé te bu fekkente ne da nga kaa désactivé xaar après ñu désactivé ko ñu wan la par exemple ñu demaat ni paramètre ñu demaat paramètre ñu désactivé ko wala bu ko désactivé gis nga dootul mën a envoyé tout quoi ñoo discussion bi nga ñëw entrer pour envoyer ñu désactivé ko léegi ñu génn ñëwaat fii pour envoyer ba tey si clavier bi ñu ñëwaat ni gis nga espace bi la lay may quoi lii la lay may pour espace yu wàcc nii quoi mais boo ko activé rek automatiquement boo ñëwee bës ko rek daf koy mën a envoyer nice voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na woy leen tey abonné tey partagé di la wax rek bépp question boo si am rek nga posé ko si commentaire yi daan la si tontu incha allah di la dégg daje à la prochaine vidéo incha allah.